sa të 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 non neexul ba neexul Fils de Balla ne nga sox dafa ngaam yéen bi dana ngaamu de mooy Fils de Balla da ngay xeebee sox laa xamul quoi barki Rasulullah c'est am na mbëri yoo xam ne boo leen déglu day mën na ñoom dañoo toj làmb te Fils de Balla góor a soog rek nga fi daan tojoo fi daan dafoo fi lu rëy mais pour yow da nga yegg foo xam ne bu ñuy wax da ngay def ne yow mbëri yi dañoo tojoo toj te yow Fils de Balla su combat bi passé moom la Lac Rose barki démb la Lac Rose da la dóor ba ngay bëgg a dee ñëpp a rus parce que dafa la nga ñëw jël Lac Rose daf ko benn bouffée mais tey ji bu doon match day mel ni Atalanta Leverkusen yow lañu yaakaaree gagné mais yàq nga ticket booy xeexoo bëreewoo Lac Rose maanaam mën la dóor la léegi ñoom ñu lay jox sox nga non sox dafa kii dafa def ay yow sox am na doole gëree la tu vois ni ko am jom mën a bëri la loolu li xeebee sox fii neexul daan de du ñeexu ñebe kenn non man sax man yéen a bëri su ma leen xool damay ree quoi wala da nga naan sox Jackson da ko daan sox na la ko Jackson daanee làmb ji seetaan nañ ko sox moo def action kii nii ñu dem Jackson par chance la daanee daanu parce que dafa mën a bëre wala jinn la déedéet xale la rek yàlla ji ànd ak moom mais sox moo def action moo kii c'est que Ibra boo leen wax ak ñi day mën a yéen ñun dañoo nekk Nicaragua ci camp asile yi yéen ngeen nekk Sénégal quoi ñun ñu ngi leen seetaan yow Fils de Balla yow da nga doon jël sox sax pour jéem a jubaat ak sa supporter parce que li nga fi bëre dara baaxoo ci yéen sox ngeen waaye